wéru koor gi naka ngeen ko dundé jamono ji yeen yeen ngi wor wala ko mbay xalatun ko xalatun ko bay wal bo xamné bi ne gëm nga cheikh rafal do wal kep ko gis muy wor kat amna lu dess ci digam gam ak cheikh rafal gam mom dess nak ku meuna don nak ko deg